neena bu fekkee ne ragal nañ ne bu ñëpp àndee di julli yéefar yi gaaw song leen gaañ leen kon bu fekkee ne mbooloo mate na ko dañ koy def ñaari xaaj ilimaan bàyyi benn xaaj ba ñu jàkkaarloo noonu di xeex ak ñoom benn xaaj bi nag mu dikk ànd ak moom mu jiite leen benn rakka bu dee tukki bi wax na nga xam ne kon yépp dafa soppiku ñaar rakka ba mu des timis ndax dafa wax fi safar ci tukki dafa jublu buñ dee wàññi julli yi moo ko tax di wax nga xam ne su boobaa la mata ñeent ci julli yi soppiku na ñaar su boobaa day daal di jiite xaaj bu njëkk bi benn rakk dong taxaw nag moom bàyyi leen ñu julliwaat benn rakk muy ñaar suñ jullee ñaar rakk rek daal di taayi sërmal dem xeex yi ña nekkan foofee nag ñëw ilimaan jiite leen benn rakk bi ko dese woon ba tax mën naa su may at yi topp dana dikk ashaabuhum seeni moroom fa yuhrimoon te ñu armal xalfal imaam ci gannaaw ilimaan fa yu salli te muy julli bihim ak ñoom ar rakxata rakk ba ak taaniyata bay aji ñaareel tumma yetta shahadu topp dana taaye wa yu sallimu te muy salmal tumma yaqdoona topp danañu fay ar rakxata rakk ba allati ba nga xam ne faatatum rawoon na leen wa yan sarifoona te ñu walbati ko nee na xam nga ilimaan ba mu leen jiitee benn rakk dafa taxaw rek moom bàyyi leen na ñoom ñu gaaw julli rakkam ñaareel ba daal di taayi salmal dem xeexi ña fa desoon nag ñëw mu jiite leen rakkab ñaareelam su leen jiitee rakkab ñaareelam moom day taayi salmal bàyyi leen na ñu fay rakk bu njëkk ba nga xam ne moom lañu fekkee wutoon noonu daal lu yomb la te jàppandi te leer bu baax a baax hakaza niki ni yafalu lay def fii salaatil faraidi julli farata yi kulliha boole seen ilal maxriba ndara timis fa innahu naka moom yu sal yi dana julli bi taifati ak kuréel ba al ula ba jëkk rak xatay ni ñaari rakka wa bi saniyati mu jullee ak kuréelu ñaareel ba rak xatan benn rakka xam nga ndegam daa xam ne ci tukki lañ nekk dañuy wàññi julli kon julli yëpp soppiku na ñaar ba mu des timis moo tax noonu lay def ci mboolem julli ba mu des timis moom mbooloo moom njëkk a jiite te leen di jiite ñaari rakka bàyyi leen ñu fay benn rakka ñetteel ba daal di taayi sëlmal dem xeex yi ñooñu ñëw nag mu jiite leen benn rakka bu leen jiitee benn rakka nag léegi moom taayi sëlmal bàyyi leen ñu fay ñaari rakka ñu njëkk ña wa in salla ndem julli na bihim ak ñoom fil xadari ci teew li shiddati xawfin ngir taru ragal salla kon mu julli fi duhur ci tisbaar wal xasri ak takkusaan wal xishaay ak gee bi kulli taifatin ci bépp kuréel rakxatee ni ñaari rakka wali kulli salaat ñel na gépp julli adaanu noddu wa iqaamat ak liqaam nee na bu fekkee xadara la maanaam nekkuñ ci tukki nga xam ne julli yi matoon ñeent tey mat ñeent ba tey kon ba tey neen day xaaj rek julli yi matoon ñeent def ko ñaari xaaj suba mu soppiku ndax ñaar la woon rek day jiite kuréel bi ci nekk benn rakka waaye julli yi matoon ñeent moom te mat ñeent ndax tukki wuñ day jiite kuréel ba mu njëkk woo ñaari rakka bàyyi leen julliwaat ñaar rakka teg ca taayi sëlmal dem xeex yi mu daal di woo kuréelu ñaareel ba ñu ñëw bu jiite leen ñaar rakk ñu ko dese woon moom taayi sëlmal bàyyi leen ñu fay ñaari rakka bu dee timis moom du soppiku ñett rakka nam ci waxoon rek kuréel bu njëkk ba lay jiite ñaari rakka kuréel bu mujj ba mu jiite leen benn rakka du tee nag julli gu ne ñu noddal ko li xaamal ko wa itashtat dandeem tar na alxawf ragal ka xan daalika walis loolee sallaw ñu julli wax daana mbir mu ñu ay benn benn te qaddari taaxatihim ci kem seen kàttan te qaddari taaxatihim ci kem seen kàttan mushaatan mbir mu ñu way dox ak tànk aw rukbaanan wala ñu di way war maashina mbir mu ñu way dox ndànk aw saaxina wala ñu di way daw mustaqbilil xiblati mbir mu ñu way jublu xibla wa xayra mustaqbiliha ak mbir moom duñu way jublu xibla daa wax ne bu fekkee xeex bi dafa méttee métti noonu yi baree bari ba nga xam ne ni ñu wax ni sax mënesu koo nosee julli gi ni ñu wax ni xaju fa buñ ko defee rek gaañu buñ dee jéem a xaaj mbooloom ñaari xaaj di ko nosee julli gi ni ñu waxee rek du fa xaj su boobaa kon dañuy bàyyi rek ñu julli kenn ku ne dagam xam nga ne julli jot na rek noo mën a jullee nga jullee ko booy julli dox ak nga julli war ñooyemoo booy dox ndànk ak booy daw ñooyemoo booy jubloo xibla ak booy jublul xibla ñooyemoo man ngay julli sax ñu lay dóor ngay fayu yëpp rek moom daal dañoo fonk julli lool ba duñ leen may sax nga mbir mi metti ñu wéy ci xeex ba te bàyyi julli ga déedéet ndegam julli nekk na seen xel rek kenn ku nekk noo mën a jullee ko baabu li ab buntu la fii salaatil iidayni ci julli yaari xiit yi wa takbiri ak kabar ga ay yaama mi nan ci fani mi nan wa salaatul iidayni julli yaari xiit yi sunna la waajibatu suñu feddale yaxruju dana génn laxaa ngir moom al imaam ilimaan ba wa naasu ak nit ña daxwatan ci ab yor yor bi qadri ma ci kem loo xam ne isa wasala ndem àgg na xaana teew asalaatu julli ga nee na julli yaari xiit yi kenn ku ci nekk sunna su dëgër la waxtoom nag mi ngi tàmbalee ci bu naafila daganee rek ba tisbaar diggante boobu mooy waxtoom
ilimaan mën naa bàyyi ba yor nag bàyyi ba mbooloo ma teew nga xam ne bu àggee rek ñu mën a daal taxawal julli ga fa saasa kenn du ko li xaamal taxawal gi ma ci julli rek da julli fa saasu di kenn du ko li xaamal moom ba tax mën naa walay sa fii haadit muy nekk ci moom azanu nodd wala iqaamat du ceegeen liqaam amul nodd amul liqaam nodd liqaam moom julli farata moo koy am te yu sëlli dana julli bihim ak ñoom rakxatay ni ñaari rakka yaqraw dana jàng fii maa ci ñoom ñaar jahran ci biral bi umil qur'aani ci fatiha wa sabbih isma rabbikal a'la ak sabbih isma rabbikal a'la wa shamsi wa duhaha ak wa shamsi wa duhaha wa nahwihima ak lu mel ne ñoom ñaar wala nga ne ak lu nuróog ñoom ñaar wa yukabiru tamit kabar fi ula ci rakk bu njëkk sabaxan juróom ñaari kabar qablal qiraat njëkk jàng ga yaxmut bi dana wàññiwaale fii haa ci ñoom takbiratul ihraami kabaru armal ga wa fi saaniyat ci rakkab ñaareel xamsa takbiraat juróomi kabar lay kabar laa yaxuddu du wàññiwaale fii haa ci ñoom takbiratul xiyaami kabaru jóg ba nee na julli correct tabaski ñoo yemoo bu ci nekk ñaar rakk lay doon te it dees leen di biral waaye nag balaa tàmbalee jàng ci rakk bu njëkk bi day kàbbar juróom-ñaari yoon te wàññiwaale ci ba mu tàmbalee muy bu armal bu ko defee nag bu taxawee ci rakkam ñaareel ba na wax allahu akbar juróomi yoon waaye du ca wàññiwaale kàbbar bu mu jógaale kon boo ca wàññiwaale boobu juróom-benn lay doon maanaam xam nga bu jógee ci rakk bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi dana wax allahu akbar day bañ a wàññiwaale boobu nag tegaat yeneen juróom nag te itam saarum jàng rek mu baax waaye rakk bu njëkk gannaaw fatiha sopp nañ ca sabbi isma rabbika rakk bu ñaareel gannaaw fatiha wa shamsi wa duhaaha waaye nag bu jàng yeneen ba tey baax na wa fii kulli rak'atin nekk na ci bépp rakka sajdataani ñaari sujjoot rakk bu ne daal ñaari sujjoot lay am rek noonu nga miine woon ab rakk bu ne mu am ñaari sujjoot loolu dara sotti gu ci summa yatashahhadu topp dana taaye wa yusallimu tam yusalmal mu taaye salmal suma yarqaa topp mu yéeg al minbar ba wa yaxtubu tamit xutba wa yajlis tamit toog fi awali xutbati yi ci njëlbeenu xutbaam ba wa wasatiha ak ci diggam ba suma yansarifu topp dana walbatiko dañoo sopp balaa tàmbali xutba bi mu toog bu xutba bu njëkk bi ndax ñaar lay doon walbatiku toogaat dellu jógaataat nag xutba bu ñaareel bi bu xutba bu noppi rek julli ji noppi na xutba yi noppi na lépp noppi na wa yustahabu def na sopp an yarjiha mu delloo min tarixin ci aw yoon xëy tarix yi wul yoon wa allati wa nga xam ne ataa dikkee woon na min xaa ca moom te wan naa su nit ñi it kazalika naka noonee lañ wax ne sopp nañ ci limaan yoon moom awoon ba muy julli ji korite mbaa tabaski bu wàññi ko mu aw ci weneen mu ne waaye loolu du moom rek nit ñi itam noonu sopp nañ kenn ku ci ne yoon wa nga awoon ba ngay dem boo wàññi ko bay ñëw awaat ci weneen wa in kaana dem nekk na fil adha ci tabaski xaraja mu génn bi udhiyatihi ànd ak tabaskim ma ilal musalla ba ci jullikaay ba dabaha te mu rendi ko aw naxaraha wala mu loj ko li ya'lamu ngir na yëg daalika loolee annaasu nit ña fa yadbaxoona bañu rendi bax doxoo ci gannaawam daa wax ne bu fekkee tabaski la gën mooy na yóbbaale am tabaski moom ilimaan ba ci jullikaay ba mu rende ko foofu bu dee lu ñu rendi mbaa mu loj ko bu dee lu ñu loj ndax nit ñi xam ne ilimaan def na ba noppi bu ñu demee mën a def su fekkee ilimaan génnewaaliwul am tabaski nag ci jullikaay ba kenn ku nekk boo delloo sa kër da ngay tolloole ba jàpp ne fii mu nekk daal ilimaan war naa rendi ba noppi léegi nag boo tolloolee ne war naa rendi rek nga daal di rendi gannaaw ba nag bu wóoree ne yaa ko jiitu mooy yaa ko njëkk rendi du tee nga baax le tolloo rek moo la ca war wala yadkur na tudd allah yàlla fi xurujihi ci génnam ga min bayti yi tukkee ci néegam fil fitri ci korité wala adha ak tabaski jahran ci biral xataa ya atee ba dikkal al musalla jullikaay ba al imaamu ilimaan ba wan naa su nit ñi itam kazalika naka noonee lañ di dañoo taamu boo dee génn di julli ji korité mbaa tabaski ngay kàbbar ci kaw te di ko yëkkati bu baax a baax ilimaan loolu ñu sopp ci moom nit ñi itam kenn ku ci ne loolu sopp nañ ko ci yow fa isaa daxale ndem dugg na alimaam ilimaan ba li salaati jëm ci julli ga xataxoon ñu dagg daalika loolee maanaam mbooloo mi koo ci xam ne yaa ngi wax allahu akbar ba agsi ci jàkk ja itam da ngay wéy rek di wax allahu akbar te ñu wutee kay mooy bu ilimaan ak see ci dalul di jublu ci julli ga ndax ka doon kàbbar day wéy rek di kàbbar ba tey ba keroog muy taxawal julli ga maanaam ba ba ñuy tàmbali julli ga laa bëgg a wax wala kay bu ilimaan ñëwee rek moom day daal di bàyyi fa saasa doonte sax tàmbalee wute julli daa mel ni nag la gën a xéewale ci zahir moom mooy bu ilimaan ñëwee itam ñuy kàbbar rek ba bu muy tàmbali julli ga wayu kabbiroon dinañu kàbbar bi takbiril imaam yi ci kàbbaru ilimaan ba fii xutbati yi ca xutbaam ba wayun sitoon te ñu déglu la wëññal ko fii maal si waa zalika ci lu dul loolee
daa wax ne ilimaan su dee xutba balaa tàmbalee xutba bi day faral di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar di ko wax ak baamoo ko baamuwaat su àggalee benn xutba bala moo tàmbali bu ñaareel ba itam dana di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar ak moom ko mën di waxee daal su boobaa nag daañu sopp maamoom itam ñu di ko wax ci suuf ñoom it di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar di ko wax ci suuf nag te bañ koy yëkkati su ilimaan waxee leneen nag lu bokk te kabar yi ñu déglu rek la muy wax te bañ a wax dara ñoom fa in kaanat dem nekk na ñoom fan ya ayyaaman nahri di bisu loj ga fal yu kabir na kàbbar adnaasu nit ñi du bura salawaat ci gannaaw julli min salaati zuhri tàmbalee julli tisbaar min yow min nahri ci bisu tabaski ba ila salaati subahi ba julli suba ina yow mi ci bis ba arraabi bay aj ñeenteel min hu tàmbalee ca moom waxoote moom aaxiru ayyaami minan mu aji mujj ci fani minan yu kabiru day kàbbar ida salla ndem julli na asubha suba suma yàqtaxu topp dana dagg nee na bu fekkee fan yooyu day fani jamonoy tabaski am kàbbar ñu digal ñu sopp ko def saa yoo jullee julli farata gu ne day tàmbalee bis bi nga xam ne mooy bisu tabaski bi mel ne bu fekkee tey ji nuy jànge muy bisu gaawu mooy bisu tabaski bi boo xasee sëlmal tisbaar rek dañoo sopp nga def kàbbar yi ñu la wax boo jullee te geneen julli itam dellu defaataat kàbbar yi di wàññi nag boo tàmbalee gaawu dibéer altine talaata mooy ñeenteel bi ci boo tàmbalee ci gaaw talaata jooju nag ba jullee suba ba def kàbbar yi foofa nga koy daggee nag ba déwénati doo ko defaatati wat takbiiru kàbbar ga du bu ras salawaat ci gannaaw julli mooy allahu akbar allahu akbar allahu akbar muy ñett wa in jamaxa ndem boole na maxa takbiir yi ànd ak kàbbar ga tahlilan wax laa ilaha illallah wa tahmidan ak wax alhamdulillah fa xasanun kon aj rafet la mooy kon lu ñu sopp la yaqul day wax insha ndem bëgg na zalika loolee ne allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu kàbbar yi mu la waxoon léegi moom xanaa fàtte rek moo ci yomb waaye jëfewut ndax mën nga rek faratu boo sëlmal ba ngaa tasab rek daal di wax allahu akbar ñetti yoon mu daal di baax ba tey nag boo mënee boole kàbbar yi ak laa ilaha illallah ak alhamdulillah ba tey def nga lu rafet lu baax a baax su boobaa ni nga koy defee mooy da ngay wax ñaari allahu akbar teg ca laa ilaha illallah waxaat ñaari allahu akbar yoo xam ne ànd ak waaw xam ne ñaari allahu akbar yi mujj da nga ci boole wallahu akbaru ñaari njëkk yi amuñu woon waaw ci njëlbeenu allahu ja waaye yu mujj yi nga xam ne mooy ànd ak walillahi alhamdu nga ci boole waaw boo ne allahu akbaru laa ilaha illallah ngay waxaat wallahu akbaru walillahi alhamdu waxadru ye net leef na xam malik jëli ci malik xaasa lii wal awalu ak aji jëkk ja wal kullu te kenn ku ci ne waa sion aji dagan la ñaar net li yëpp wax allahu akbar ñetti yoon ak boole ji laa ilaha illallah ak alhamdulillah lu ci nekk jëlee nañ ko ci malik te loo ci def rek mu baax wal ayyaamu bis ya al maalumaat ya duñu xam ayyaamu naxri mooy bisi loj ga ak salaasatu ya di yet wal ayyaamu bis ya al maadodaat ya duñu wàññi ayyaamu minan mooy fani minan waxiye ñoom salaasatu ayyaami ñetti fan lañu baax da yow mi naxari ci gannaaw bisu tabaski ba daa am lu ñuy tuddee al ayyaam al maalumaat am lu ñuy tuddee al ayyaam al maadodaat te ñu duggante maalumaat moom mi ngi tàmbalee bisu tabaski bi ak ñaari ci topp ñetti fan yi nga xam ne boo ci tabaski rek am nga tabaski lañ tuddee maalumaat maadodaat nag moom da ngay génn bisu tabaski bi tegaat ca ñetti fan waaw bu ñu ne woon tey ji li tabaski tey ji bokkul ci maadodaat suba la maadodaat di tàmbali ba ma ñett maalumaat nag moom bu ne woon tey la tabaski kon tey lay tàmbali nga teg ñaari yi topp wal xus lu cangaay la li na xiid yi ni ñeel yaari xiid ya xasanun aj rafet la walay sa bilaasimin du aji war waaye aj rafet duñu sopp la ci jublu bu ne xasan rek mustahabu la ci jublu daa bëgg wax ne sopp nañu korite ak tabaski nga sangu ca cangaay lu mel ne nit ñi sangoo ci janaaba melaw janaaba yi ñoo bokk melawa ñoo bokk nañu koy defee doonte sax nekkoo mu kàllaf nër laa julli jitam rek du tee ñu sopp nga def cangaay loolu la wa yustahabu def na sopp fii maa ci ñoom ñaar ab tii bu gët wala xasan ak aji rafet mi ne siyaa bi ci ay yére maanaam sopp nañ nga xeeñ ci xet gu neex lat ko lañ ak sol ci yére yu rafet muy ci korite tabaski moom nag moom lu gën a rafet rek moo gën bu doon ajjuma moom lu gën a weex mooy gën waaye bu dee fii ci korite tabaski moom lu gën a rafet rek mooy gën nee nañu nag bisu korite mbaa tabaski soo ko mënee moom na nga sol yére yu baax a baax te xeeñalat ko lañ nga mën koo noppi nag wan gannaaw àdduna tax nga bàyyi ko nee nañu taamu wuñu ko bëgg nañ daal moom nga def ko
te ñu wax naa wa man taraka dhalika raghabatan anhu fa huwa mubtadi'un ku ko defut day jàpp ne dangaa topp bidaa sopp nañu bu dee korite itam bala ngaa xëy di julli ji nga mos dara wane ne wari nga la ci gën nag mooy mu nekk ay tàndarma te tóol boole ca bu tàndarma jafee nag baax na leneen loo jëfandikoo rek baax na ba tey sopp nañ guddi korite ak guddi tabaski maanaam bu ñu nee suba la korite mbaa suba la tabaski guddi googee nga dundal ko bu baax a baax loo mën ci sikkar ak julli ndax la hadis ba wax ne man ahya laylatal iidi wa laylatal nisfi min sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulubu ku dundal guddik xiit mbaa guddik nisfu sha'ban sa xol du dee ci bés ba xol yey dee ba tey am na hadis bu ne man ahya al layaliya al arbaa wajabat lahul jannatu te nee nañu wa hiya laylatul jumuati wa laylatu xarafata wa laylatul fitri wa laylatul nahri hadis ba dane yenti guddi yi ku leen dundal yàlla warlul la ajjana guddik ajjuma guddik bisu arafa guddik korite maanaam bu ñu nee suba la korite ak guddik tabaski mooy bu ñu nee suba la tabaski ba tey li ma waxal ne guddik arafa mooy bu ñu nee guddi gi lañu taxaw arafa rek bés set di fukkeel yenti guddi yi nee na ku ko dundal yàlla warlu la ajjana léegi ne ku dundal guddik xiit ak guddik nisfu shahban sa xol du dee nañ ko firee mooy wa maana lam yamut qalbuhu lam yatahayyar hinda nazahi wala ala alqiyamati wa qila lam yamut fi hubbi dunya wal ihya'u yahsulu bi dhikri wa salati walaw fi mu'zami al-layli buñ ne xolam du dee rek mooy bu ngeen wàcc ruuxam du gëlëm du jaaxle mbaa nga ne bu bis pencee du gëlëm du jaaxle ba tey am nañu ne xolam du dee ci bëgg àdduna mën naa rey xol waaye ko def loolu sa xol du dee ci bëgg àdduna dundal gën ak moom ci guddi yi boo ko déggee rek mooy ni ma ko waxee woon léegi tudd yàlla ak julli te boo ko defee la ëpp ci guddi ga sax mel na ne dundal nga lépp teewul nag nga dundal lépp moom moo lay gën a ëppale tuyaaba moo lay ëppale lu baax baabun li ab buntu la fii salaatil xusuuf ci jullit muur xusuuf mooy muuru jant ak muuru weer muuru jant moom maase nañ ci ne sunna su dëgër la jullit muuru weer nag moom am nañu wax ne sunna la am nañu wax lu ñu soppal waaye sopp gaa gën a wóor ca bu dee ci muuru weer waaye bu dee ci muuru jant nag moom sunna gu dëgër gi moom maase nañ ci ba tax mu ubbi ko ne wa salaatul xusuuf jullit muur sunnatu sunna la waajibat suñu feddale ida xusifat ndem muureef na asam su jant ba xaraja génn al imaamu ilimaan ba ilal masjid jëm ci jàkka ja faf tataxate mu tàmbali asalaata julli ga binnaasi ànd ak nit ña bi xëyri azaanin ci lu dul nodd wala iqaamati du caageen liqaam nee na saa yi jant bi muuru rek ilimaan day génn ànd ak mbooloo mi mu demee ci jàkka ja julli nag julli gi julli muuru jant moom nag amul nodd amul liqaam ndax ndegam du farata moom nodd liqaam farata rek ko koy am suma xaraa toog mu jàng xiraatan am njàng tawilatan muy aji yàgg siran ci yalu bi naxwi suuratil baqarati ci lu mel ne saaru baqara suma yar kafa topp dana roko tawilan bi aji yàgg naxwu zalika lu nuroog loole mooy lu tolloog loole suma yar fama topp dana yëkkati rasahu boppam yaqul li wax samihallahu liman hamida nee na bu kàbbaree dañoo sopp mu njàng mu yàgg-yàgg te kon mën na su jeexalee fatiha mu teg ca saaru baqara te gis nga ne saaru baqara jege na juróomi isib bu saaru baqara jeexee mu rukkoo bu yàgg ba yàggee ne ba muy jàng saaru baqara wax yow bëgg rek rukkoo bu nekk xaw a tolloon teg taxawaay ba ko jiitoon benn rakk bu ne nag day am ñaari njàng ak ñaari rukkoo fi toll ni lim defagul mooy jàng fatiha teg ca saaru baqara gis nga ni mu guddee jàpp ci boobu yàgg ca lool mel ni ba muy jàng saaru baqara ci yàggaay bu siggi nag wax samihallahu liman hamida
xam nga loolu bu ko mësaa def daan jàll sujjóot tey nag moom day tàmbaliwaat njàngaat njàng mu yees mooy su ma yaqaraw topp dana jàng duuna xiraat yi lu yees njàngam ma al ula ma njëkk su ma yarkaxu topp dana rukoo ndax wa xiraat yi nuróom njàngam ma ak taaniyat may aji ñaareel su ma yarfaxu topp dana yëkkati rasahu boppam yaqulu di wax samihallahu liman hamida gis nga noonu ba mu rukoo bu yàgg ba siggi ba taxaw jonn ba wax samihallahu liman hamida day jàngaat fatiha ba futikuwaat nag jàng suuratu Ali Imran ba Ali Imran jeexee nag mu sëgg jàpp ci woom ya te na yàgg ca jàpp ci woom ya mel ne ba muy jàng rek na mel ci yàggaay mel ne ba muy jàng suuratu Ali Imran bu ko defee nag bu siggee wax samihallahu liman hamida nag door a jàll sujjóot ñaari sujjóot ñi moo tax mu ne suma yees julli topp dana sujjóot sajda tey ni ñaari sujjóot taam ma tey ni aji mat ndegam nag léegi rakka bi am na ñaari taxawaay ak ñaari rukkoo day jàll nag léegi sujjóot ñaari sujjóot dañoo wute ci day yàggal ñaari sujjóot ña nam yàggale rukkoo ya wala déedéet wax ji gën a wóor mooy waaw day yàggal ba tey sujjóot ya nam yàggale woon rukkoo ya loolu nag kon xam nga dana xaw a yàgg benn rakk doom gis na ko dana yàgg lool su boobaa am na benn rakka su ma yàqoo mu topp dana jóg fa yàq raw te muy jàng duuna xiraat yi lu yees njàngam ma allit yi ma nga xam ne te li dana sa soog zalika loolee su ma yarkaxu topp dana rukkoo ndax wa xiraat yi nuróom njàngam ma su ma yarfaxu topp dana siggi kama zakar naa nan tudde woon maanaam bu jógee ba taxaw ci rakkab ñaareel day jàng fatiha teg ci njàng mu yàgg mel ne xam nga Ali Imran la mujj jàng kon na ca teg suuratu nisaa yi kon bu taxawee rakkab ñaareel gannaaw bu jàngee fatiha na jàng suuratu nisaa yi bu suuratu nisaa yi jeexee mu sëgguru ko te yàgg ci rukoo mel ne bi muy jàng suuratu nisaa yi bu siggee wax samihallahu liman hamida tàmbaliwaat njàng mu yees nag xam ne léegi di daal jàngaat fatiha teg ci suuratul maida ci ni sës ci suuratu nisaa yi su maida jeexee nag mu sëgguru ko te yàgg ci rukoo mel ne ba muy jàng maida bu siggee wax samihallahu liman hamida nag door a jàll sujjóoti te bu demee ci sujjóot yi mu yàgg ca benn rukkoo yi weesu léegi moom lay jàll di wax naa su ma yaqaraw topp dana jàng duuna xiraati yi lu yees njàngam ma haatihi mile su ma yarkaxu topp dana rukkoo ndax wa zalika lu nuroog loolee su ma yarfaxu topp dana yëkkati rasahu boppam kama zakar naa nan tudde woon summa yasjudu topp dana sujjóot ba tey kama zakar naa nan tudde woon summa yatashahhadu topp dana taaye wa yusallimu te muy sëlmal kon rakkab ñaareel ba na mu defee woon ca bu njëkk ba rek lay defee benn rakk bu ne day am ñaari taxawaay yu yàgg ak ñaari rukkoo yu yàgg ak ñaari sujjóot yu yàgg noonu bu ko defee muy ñaari rakk bu taayu sëlmal loolu mooy julli muuru jant su jant ba murikoo baax na su murikoo tit moom bu julli gi jeexee rek moom mu noppi ca wali man ñeel na koo xam ne sha bëgg na añ yusalli ya mu julli fii baytihi ci ab néegam misle taalika kem loolee añ yaf xala mu def ko maanaam jullit muuru jant moom daañu ko def ci mbooloo daañu ko def ci benn benn kon nee na kum neex nga defe ko ci sa néeg te defe ko nii ñu ko waxee waaye nag dañ cee seetluwaale ba muy muuru fekk muy waxtu dagana naafila waaye ba muy tàmbalee fenk rek bu daleen di muuru nga xam ne kon naafila daa araam yooyu jamono kenn du julleegun dañuy bàyyi ba tey bu fekkoon ne daa muuru gannaaw tisbaar nga xam ne fekk waxtu naafila wéy na wala waxtu yor wéy na ba tey kon kenn du julli kon daal diggante waxtu yi naafila dagane mi bu jant bi fenkee ba yëkkati ko 3 meetar dañu tàmbalee ba tisbaar daal bu jant bi muuroo foofu kon foofu la ñuy julli waaye waxtu dëgganut naafila mbaa fekk tisbaar jot ba jàll nga xam ne waxtu yor jeex na bu muuroo itam kenn du julli walaysa fii salaati xusuufil qamari nit muy nekk ci julli muuru weer jamaaxatul mbooloo wal yusalli na julli annaas nit ña inda zalika fa loolee afzazan mbir mu ñu ay benn benn nee na julli muuru weer nag moom bëgguñu ca mbooloo dañoo bëgg rek bu weer yi muuroo kenn ku ne beru tàmbalee julli sa julli bopp te julli ga moom amul aw melo na nga baaxoon naafila rek ngay def di julli ay ñaari rakka loo ci jàng rek baax na ba kera ngay sonn mbaa weer yi muuriku rek waaye amul yemukaay moom daal bu jógee ne weer yi muuru na kenn ku nekk tàmbalee julli sa bopp
ay rakka ñaar di naafile bu wéri muri ko mbaa nga sonn bàyyi rek wal qiraatu njàng ma fiihaa ci moom jëhra nekk na ci biral ka saa'iri rukuuxi nawaafil niki mboolem julli naafile yi mu ne nag mu dëgg moom weer guddi lay ñëw bu dee muuru bul muuru ñoo ci moom guddi la baaxoo ñëw te naafile guddi dañoo sopp ko biral moo tax kon booy julli muuru weer dañoo sopp nga di ko biral di ko wax ci kaw walaysa fi isri salaati xusuufi shamsi dir mi nekk ci gannaaw jullit muuru jant xutba murattabatun bëri biñ toftale wala ba asawaay ayut nag ay yaxida mu waar annaasa nit ña wa yudakkirahum tam leen di fàttali yàlla nee na jullit muuru jant nag moom gannaaw buñ ko jullee ba noppi amul xutba bu ñu wax naa na xutba da nga waxoon ci xiit déedéet moom amul xutba waaye teewul nag ilimaan ji mën naa waar mbooloo mi fàttali leen yàlla rek waaye amul na xutba boo xam ne da ngay toog ci njëlbeen nga bu xaajee nga toog ci digg ba dellu jugaat motliwaat da nga waxoon ci xutba ci mel ni korite ak tabaski mu amu ko baabum li ëbbuntu la fii salaatil istisqaa ci julli mbaaw mooy bu ñu yittewoo ndox moo xam ci mbay mi la moo xam ngir naan a tax waaye moom daal bu ñu yittewoo ndox rek la ñuy julli gi ndax sàkku ci yàlla mu xéewale ndox wa salaatul istisqaa julli mbaaw sunna la tuqaa mu sos def na ko taxawal yaxruju dana génn laxaa ngir moom al imaamu ilimaan ba kama yaxruju na ko muy génne lil xiiday ni ñeel yaari xiid ya daxwatan ci ab yor fa yusalli te muy julli binnaasi ak nit ña rakxatay ni ñaari rakka yajharu dana biral fii maaj ñoom ñaar bil qiraati ci njàng ma yaqraw day jàng bi sabbihi isma rabbikal a'la ci sabbihi isma rabbikal a'la wa shamsi wa duhaaha ak wa shamsi wa duhaaha wa fii kulli rakxat nekk na ci bépp rakka sajdataan ñaari sujjóot wa rakxatun akub rukoo waaxidatun bu di benn wa yatashahhadu tamuy taaye wa yusallimu tamuy salmal julli mbaaw moom nee na daa xaw a nduroon teeg julli korite tabaski ndax yoor lañu koy def te it ñaari rakk la te dañ koy biral te taamu nañ ca ilimaan bu jàngee ci rakk bu njëkk ba fatiha mu teg ci sabbi isma rabbika rakkab ñaareel bu jàngee fatiha mu teg ci wa shamsi wa duhaaha nam doone woon ca korite tabaski li ñu wutee nag mooy kàbbar yi nga xam ne moom la julli korite tabaski di am moom kàbbar yooyu ngay baamu ci benn rakk bi boo taxawee yooyu mu amu ko moom kàbbar yi nga mënoon ci julli rek naka jekk moom la am doo ci yokk dara rakk bu ne benn rukoo lay am ak ñaari sujjóot rek nañ ko miné woon su may saqbil sopp dana jublu annaasa nit ña bi wàcc yi ci kanamam fa yajlis tamit toog jël satan ak toog fa isat ma ànd na ndeem dal na annaasu nit ña xaama mu jóg mu tawakki ak mbir mu ngi aju sukkandiku xalaa xaw sin ci xala aw xasan wala aw yat fa xatabate mu xutba tuma jala sa toog mu toog suma xaama toog mu jóg fa xatabate mu xutba nee na bu jullee bu sëlmal day wëlbatiku jàkkaarloo mbooloo mi foofu nag moom du am minbar ndax dañoo bëgg ñu toroxlu ñu woyeflu bu taxaw fi suuf rek noonu bañ a taxaw ci kaw minbar day jàkkaarloo mbooloo mi rek bàyyi ba mbooloo mi def tekk nag toog mu door a jóg nag tàmbalee xutba na nga meloon ci xutba rek mooy balaa tàmbali xutba bi day toog bu xutba bi xaajee mu dellu toogaat door a jóg mottaliwaat mooy na nga meloon ci xutba rek noonu lañ ci sopp ba tey noonu la koy defee fii fa isa faraxa ndéem noppi na istaqbala mu jublu al qiblata qibla fa xawala te mu wëlbati rida axoo làmbaayam yéeg xam day def maa la nga xam ne xalaa man kii bi nekkoon na ci kaw mbagam ak ay mani may ndeyjoor xal ay sori ci càmmooñ ba wa maa la nga xam ne xal ay sori nekk na ci càmmooñ ba mu def ko xal ay mani ci ndeyjoor ba wala yaqli bu te du jat mooy te du wëlbati daalika loolee gannaaw xutba ba noppi daal dañoo bëgg mu wëlbati ku jubluwaat xibla ndax xam nga bi muy xutba dafa doon jàkkaarloo mbooloo mi te wëlbati ko nag lay jublu xibla nag wëlbati làmbaayam la nekkoon ca bëggum ndeyjoor mu yóbbu ko ca moom càmmooñ la nekkoon ca moom càmmooñ mu wëlbati ko andi ko ci moom ndeyjoor te du tey cat yi moom cat la féete woon suuf ba tey day féete suuf cat la féete woon kaw ba tey féete kaw loolu jublu ci wala yaqali bu te du wëlbati mooy te du jat daalika loolee loolu yomb na ndax làmbaay gi mu lay wax nii moom ñoom booba maanaam xam nga mi ne tey boo dee aji rek gis nga làmbaay gi nga yor danga koy laxaaroo mel ni am balaan rek noonu lay mel lu mel noonu nag kon la nekkoon ca bëggum ndeyjoor nga yóbbu ko ci moom càmmoñ la nekkoon ci moom càmmoñ nga andi ko ci moom ndeyjoor te du tey cat ye moom cat la féete woon suuf ba tey féete suuf la féete woon kaw ba tey féete kaw dina yomb moo tax ma naa wala yaqul du taalika du jatt mooy
cat yi moom na bàyyi rek cat la féete woon suuf féete suuf la féete woon kaw féete kaw noonu ñu wëlbatee lambaay gi dañ ci gaat nga rek yàlla génne leen ci bekkoor beeg tiis yi te andi leen xéewal ak naataange wala ñu gaat nga ci noonu ñu wëlbatee lambaay gi ndax am teewul nag bu fekkee ne kaala nga yor tam mbaa sarbet tam mënees na ko def noonu wala yafal na def annaasu nit ña mislahoo kem moom waxuma te moom ci boppam qaa'imun aji taxaw la waxum te mbir moom ñoom xuxóorun way toog lañu noonee mu def na wëlbati làmbaay moom ilimaan ba tey na mbooloo mu def noonu kenn ku ci nekk sag làmbaay nga wëlbati ko la fi nekkoon ci ndeyjoor nga yóbbu ko càmmoñ la nekkoon càmmoñ nga indi ko ndeyjoor te bàyyi cat yi nag moom nañ defoon rek cat la féete woon suuf na féete suuf ba tey la féete woon kaw na féete kaw ba tey ilimaan bu koy def moom day taxaw nit ñi buñ koy def moom dañuy toog moom day taxaw di ñaan jublu xibla te mbooloo mi buñ koy def ñoom toog moom rek mooy taxaw ko dee ni ñu wëlbatee nag lambaayam ñoom it noonu la ñu wëlbatee seen lambaay su ma yeddoxoo topp dana ñaan kazalika naka noone su ma yan sarifu topp dana wëlbatiku waaye yan sarifoo ne te ñu wëlbatiku wëlbatiku moom mooy ñibbi rek dellu ci kër ga day wane ne suñu defee noonu ba ñaan ba noppi rek ko dee ni ñu wëlbatee nag lambaayam ñoom it noonu la ñu wëlbatee seen lambaay su ma yeddoxoo topp dana ñaan kazalika naka noone su ma yan sarifu topp dana wëlbatiku waaye yan sarifoo ne te ñu wëlbatiku wëlbatiku moom mooy ñibbi rek dellu ci kër ga day wane ne suñu defee noonu ba ñaan ba noppi rek lépp jeex na ñu wëlbatiku dellu seen kër nag te yaakaar yàlla nag mu nangu seen ñaan sotti leen xewal gi wala yu kabiru du kabar fiihaa ca moom wala fil xusoo fi du caageenu julli muur xayra takbirat ihraam na rek kabaru xarmal wal xafdi ak sëgg ga wa rafi ak siggi ga wala azana te déet noddu fiihaa muy nekk ci moom wala ay xaabat du caageenu liqaam tey bañ nga defee nag daa mel ne jullit korite ba tabaski nga xam ne da ngay kàbbar ab lim ci ràkka bu ci nekk leen nag moom boo dee jullit mbaaw ak ba ngay jullit muuru jant mbaa muuru allahu akbar ya nga xamoon ci julli rek moo ci am ba tey mooy boo kàbbaree kàbbar almal daal da nga def boo sëggee kàbbar boo siggee kàbbar ba kera ngay noppi rek ba tey amul nodd amul liqaam ndax nodd liqaam moom ba tey julli farata rek moo koy am baabu ma lii mooy buntu la nga xam ne yufalu def na ko def bil muhtadari ci ku ñu teewal ab dikk wa fi xaslil mayiti ak ci sang ab néew xaslu mbaa xuslu wa kafanihi akuk sàngam wa taxniitihi akuk gëttalam mooy defal ko lat kole wa xamlihi akuk yenoom yenu gi nag moom tudd na ko nii ci tarjama ji maanaam ci njëlbeenu bunt bi waaye taxul na mu wax ci dara ci biir ko tudd rek foofu wa daf ni akuk soolam kon daa bëgg wax ci bunt bi ku dem a dem ba ñu gis ci moom muy bëgg a faatu gis nañ ci moom màndargay faatu daal nuñ ko war a defal ak nu ñuy sangi ab néew ak lu ci aju ak càngaay laag lat ko lañ dañ koy defal ak surga gi demee noonu la bëgg a wax ci bunt bi wa yustahabu def na sopp istiqbaalul xiblati jëmale xibla bil muxtadari ko ñu teewal ab dikk koo xam ne màndargay faatu feeñ na ci moom ba ñu xàmmee ko mel ne dafa ne xaaj bët yi mu jëm kaw ba noppi jëbi ñaq tegtal la ci ne kon màndargay faatu feeñ na ci moom daañu sopp kon ñu jëmale ko xibla gi mooy dañ ko tëral ci wetu ndeyjoor tam jëm xibla wa ixmaaduhu sopp nañ ak gëmmal bët ya isa qada ndeem faatu na ba noppi maanaam bu faatoo ba àggal daañu sopp bët yi na mu ne woon xaaj ñu sëlam ko ba bët ya delluwaat ba tey sopp nañu ñu jël ab morso takk ka ca bopp ba takk ko ca ngaamu suuf wa ndax na gimiñ nga ubbi ko woon ubbiwaat ñu sopp itam kooka góorgóorlu ci gaaw nooyal cër yi bu baax a baax kon na gaaw tengo yeeg loxo yeeg tànk yëpp rek fu ci nekk rek mu di ko bësa ko bësaat di ko delluwaat di ko donk ko tàllal ba lépp nooyaay boobu mooy tax nag mu wéy ci nooyaay boobu bu ko dee sang yi ak wëlbati gi lépp yomb waaye bu ko defee lépp dee kàdd rek benn yoon mel ne ndaawoo koŋ wayu laqamite defi ko sax laa ilaha illallahu laa ilaha illallah
taamu nañu jamono ñu tolloo ci ñu gis ci moom mandargay faatu nga dend ak moom di wax la ilaha illallah te bañ ko ni wax ko ñu bëgg rek nga dend ak moom di ko wax ndax loolu itam xelam dem ci ndax yonent bi ne woon ku loolu mujj ci aw làmmiñam mu dem àjjana moo tax ñu bëgg kon nga di ko wax ci wetam rek ndax loolu mujj ci aw làmmiñam su ko waxee itam nga bàyyi nag léegi ndax loolu mujj ci aw làmmiñam su waxaatee wax adduna nag nga delluwaat di waxaataat laa ilaha illallah ci wetam ndax wëlbatiku waxaataati ko rek ñu bëgg rek mujj ci aw làmmiñam waaye nag bul ko ne wax ko ndax neen yooyu jamono day fekk muy xëccoonteeg seytaane naa ko waxal ne man day deexe naa ci diine yahood mbaa nasaraan su fekkee mën naa ko duma ko wax nag dañu bañ fekk bu fekkee yaa ngi ko wax naa ko waxal laa ilaaha illallaah bu dee duma ko wax nga defee ne kon yow lay wax naa duma ko wax nga ñaaw jortu ci moom fekk na moom seytaane mën naa ko neel dee naa ci diine yahood mbaa nasaraan boo dee moom lay tontu di ko wax naa ko duma wax loolu mel noonu moo tax ñu bañ nga di ko wax naa ko waxal ñu bëgg rek nga toll ci itam di ko wax rek noonu xelam nekk ci nag ko defee moom itam mu wax ko wa in qudira dem attaneef na xalaa an yakkoona ci mu nekk taahiran di aji laab wa maa la nga xam ne xale yi nekk na ci kawam ba tey taahirun muy aji laab foofu kon moom ahsanu moo gën a rafet sopp nañu moom ci boppam dara sol bañ koo taq ndegam jàppandi na aw yaramam ay yéreem ak fa mu tëdd yëpp set wecc lépp lu malaaka bëgg rek set wecc ak xet gu neex te lu malaaka bañ mel ni jigéen ju amee mbërëg ti sanguwut ak ko amee janaaba ti sanguwut ak lu mel ni ab xaj ak lu mel ni ab estet yi mel noonu bëgg leen dara bañ faa jege lépp lu malaaka bëggul rek du fa am moo tax mën naa wa yustahabu def na sopp an laa yaqrabahu mu bañ koo jege xaaidun jenn aji mbërëg wala junubun du caageenu aji amee janaaba wa arqasa yolomal na baxdul xulamaa yi lenn ci way xam ni fil qiraati ci jàng ga ndara aussi yi fa boppam bi suurati yaasin ci saaru yaasin wala mu yekkun waaye nekkul daalika loolee amran di mbir maa am wala mu di muñ jëfee bi ci moom hinda malik li fa malik mu ne taamu nañu jamono yooyu muy toll ci waaj a génn àdduna nga toll fa boppam jàngal ko suuratu yaasin ndax la addis ba ne maa min mayitin yuqra'u hinda ra'sihi suuratu yaasin illa hawwana allahu alayhi nee na kuy faatu buñ ko jàngalee fa tolloog boppam suuratu yaasin faaw yàlla yombalal ko ay mbiram loolu moo tax nag ibnu habib moom day wax ne day topp addis boobu sopp na loolu Maalik nag moom day sit ku jàngal kenn alquran moo xam njëkk muy faatu la moo xam gannaaw bu faatoo la moo xam ca armeel ya la moo xam du ca armeel ya gannaaw bu ñibbisee la moom daal sim na rek ku jàngal kenn alquran waaye lépp ci borom xam-xam yi dañuy maase ci ne jàngal gi alquran lu am njariñ la lu mat a fonk la nga gis sax ci Irwaaw Nadim sëñ mag bi ne bi waajuram tolloo ci di génn àdduna foofee toog na fa bopp ba wàcc fa alxuraan moo ko nettali boppam moom daal ñu baax ñi moom maase nañ ci ne jàngal gi alxuraan am na njariñ ci bam tolloo ci génn àdduna ak gannaaw ba yëpp rek bañ koy suul la moo xam bañ koy suul la moo xam gannaaw bañ ko suulee ba noppi la ñu bari daal li maase moom mooy am na njariñ loolu te mat naa fonk bu baax a baax wala ba sa ayut bil bukaay ci jooy biddu moo ci ay rongoñ xina isin ci waxtu woowee waxus nu taxal si waaye nag rafetu defal waxus nu taxal si waaye rafetu defalu ga maanaam dëgërlu ga wa tasabur ak muñ lu ga ajimalu moo gën a rafet li ma ñeel koo xam ne istataax attan na ko dafa wax ne bu tollee ci diggéen àdduna nag moom duñ bañ nga jooy yu génnee rongoñ kese yam ci te amul kàddu sotti rongoñ moom wàññiwul dara ndax day wan yërmande rek moom te day tax xol bu giif rek li ñu bañ koy mooy yëkkati xaaju ci kaw ak daanu fi suuf mel noonu la ñuy bañ ndaxam sax nag nee na jooy gi ci rongoñ sax boo ko mënee bañ a def dëgër rek te muñ moo gën sax far sotti gi rongoñ wañu xaa def ne tere xam ni suraax yi walis xaaju wan niyaaxat ak déjjeetu maanaam nag di jooy ku faatu di xaaju ci kaw ak daanu fi suuf ak déjjeetu mooy dañ ko daan def di ko aw xewet aw jigéen dajaloo di neexantal seeni kàddu mel ni muus muy sab di ko neexintal ak di wax ay baaxam ak yooyu loolu mooy déjjeetu loolu araam na dañ koy aaye bu wér walay sa fii xuslil mayit di mu nekk sang ab néew xadul ab limite
walakin waaye yu naqaa def na ko seddal rek wala yu xasalu te def ko sang witaran ci tool bi maayin ci am ndox wa sidrin akum ndéem wayu di xalu te def def fil axirat ci ndoxum mujj ma kaafoor gëttu kaafoor nee na ab néew buñ ko dee sang dañuy sang ba mu set rek am yéemukaay waaye nag sopp nañ ca ngaay ya tool te it benn moom li mu tool daa néew bopp benn moom tool na waaye daa néew bopp ñaar itam daa tollantiku kon nag ñetti yoon moom baax na ba ca ngaay njëkk li da nga koy fexe mu set rek moom moo xam ngay def ndéem mi mu wax bu fekkee ndéem mi jàppandi na nga rukk ko ba mu nooy nga def ko ci ndox mi bu fekkee ndéem mi jàppandi wut saabu mën na ko wecci waaye ca ngaay lu njëkk yow na ngay def ba mu set rek moom saabu loo ci def ba mu set rek baax na ca ngaay ñaareel la nga def ko lu mel ne ca ngaayal farata mooy ca ngaay li nga xam ne moom ndox ma day mel ni ndox ma war a mel ci boo doon jàpp tey baa ngay sangu farata yi sa bopp du am saabu du am dara ko defee nga defee ko nañu nga defale ko nañu defee ca ngaayu farata rek moom da nga koy jàppal sax boole ci na ko wax léegi moo gën mu des ndox mujj mi nag moom da nga ci def la ko lañ bu fekkee ne am nga kaafoor gi mu wax baax na bu fekkee amoo kaafoor nga def ci benn lat ko lañ boo ko am nga ci beneen saabu bu ne xet waaye moom daal ndox ma ci mujj moom ndox mu neexal xet lañ doon bu ko defee nag ñu sangu ko sang rek waaye bi ci digg bi daal moom ca ngaay lu ñaareel daal moom ngay fonk def ko ne ca ngaay li nga xam ne mooy loolu fardu kifaaya li nga sàmmoonteeg ca ngaay la ndox ma yépp mel noona boo dee xool saraay nag moom dañuy wane ne ca ngaay lu njëkk la moom ngay def ndox mu sell mel ne ndox mi ñuy jaamoo yàlla sangu ko it ñi nga xam ne moom la ñuy sangoo cangaayal farata jàppale ko defal ko lépp ci cangaay lu njëkk la nun nag ni ñu waxee léegi mooy cangaay lu njëkk la moom te cee def saabu mbaa ndéem moomu ak lu ko mën a setal ba mu set rek bu ko defee cangaayal ñaari la nag moom lay fonk ndox mu mel na war a mel cangaay la doon cangaayul melaw cangaayal farata ni ñu ko waxee woon léegi waaye mel na ne daal luñ ci def rek mu baax moo xam cangaay bu njëkk ba moo xam boobu ñaareel ba na ci am buñ jagleel melaw cangaayal farata ndox ma itam mel nañ taamoon ndox ma mel na cangaay la ci mujj nag moom dañ ko waxe woon rek dañ cey def lat ko lañ ak lu neex xet ba mu neex a neex xet bu baax a baax watu saru def na suturaal xawratuhu awraam maanaam ku mën sang nit nag moom faaw da ngay muur la tàmbalee jumax ba ci bëti woom waaye doo ko def yaa mu neen di xool déedéet faaw nga ormal sàng la tàmbalee jumax ba ci bëti woom nee nañ nag bu fekkee dañ doon ñaar ñuy sëy moom mu jëkkër jabar moom sàng nga diggante boobu li sopp rek lay doon waaye du àgg ci war waaye bu fekkee du woon ñaar ñuy sëy nag moom sàng nga diggante boobu lu war lay doon du ko mën a def du ko sañ a def bàyyi noonu yaramu neen di sang noonu déedéet ndax sañ naa àggale loxoom dañu bëgg mu jël lu mel ne ay gants wala sagar wu tal laxaar ko ci loxoom nga xam ne jëmmi loxoom du àgg ci awra yi ka muy sang am na lu ñu wax ne bu fekkee foofu dafa taq lool ba àggale fa loxoom mënta ñàkk mën na fa àggale jëmmi loxoom am ñu ne déedéet ndax bu wéradee mën naa jullee noona kon nag bu xasee faatu ba jébal borom dong des ci kenn warta àggale loxo foofa am na wute foofa wala tuqallu mu deful lewi adfaaruhu ay wexem wala yuxlaqu deful wat shahruhu kawaram wa yuxsaru def na bés batnuhu biiram ba xasran ak bés rafiqan gu ndànk nee na ku génn àdduna kat kenn du lewi ay wexam kenn du wat kawaram suñ ko defee nag moom dañ aaye woon ko buñ koy suul lañ ca boole weye ak kawar ga suulaale ko bëgg na nag bala ñu koo sang ñu bés biir bi ndànk bés koo xam ne lu waroon a génn dana génn lu wartoon a génn moom du génn ndax dañuy bañ suy sangee ba noppi dana génn ci sobe waaye nag buñ sangan ba àggal dana génn sobe itam du yàq cangaay la dañ ko raxas bu mu set rek du wàññi dara cangaay la ñu ko defaloon wa in wuddi andeem jàppaleef na ko wudu asalaati njàppam julli fa xasan kon aj rafet la bu ne xasan rek mooy lu ñu sopp la maanaam boo koy sang cangaay loolee nga boole ci defal ko njàpp mi ngay jàpp mi nga daan jàpp yow ci sa bopp boo dee dund jàpp mi ngay jàpp boo dee sangu cangaayal farata nga defal ko noonu moo gan wala sa bi waajibin waaye du aji war wa yuqlabu def na ko wëlbati li jëm bi jëm ci wetam nga fil xusi ci cangaay la ahsanu moo gën rafet wa in ujlis ndem di jëf na ko it dij ko mooy dij ko mu toog fa daalika loolee waasiun aji dagan la li mu gën a taamu nag mooy da nga koy tërale wetu càmmooñ boo raxasee wetu ndeyjoor dañu sopp nga jëkk wetu ndeyjoor doo koy bët nag raxas wetu càmmooñ nga xam ne daal
di ko wëlbati foo bëgg raxas rek wëlbati foofu moom gënal nga dij ko waaye boo ko dijee ba tey du ko tee baax waaye daal bañ ngee dij moo gën wala ba sa awit bi xasli ahadi zawjayni ci sangu kenn ci jëkkër ak jabar saahibahu moroomam min xëyri darooratin ci lu dul lor daa wax awit rek waaye lu ñu sopp la maanaam ñaar ñi nga xam ne doon sëy bu kenn ka njëkkee faatu sopp nañ moroom ma sang kookee faatu maanaam kay dund sang ka faatu bu dee ci góor gi moom Seydina Aliyu radiyallahu anhu ba soxna Fatima du génne àdduna Aliyu ci boppam moo ko sang nga xam ne kon foofa góor ga moo sang jigéen ja ba tey Abu Bakarin as-Siddiq radiyallahu anhu bu mu génne àdduna soxnaa ma ko sang xam ne kon lu ci nekk rek am nañ ca misaal loolu kon sopp nañ ko wal maratu jigéen tamuut dana faatu fi safar ci ab tukki laa nisaa dit ay jigéen maa xaadi ànd ak moom wala maxarama du caagéen ab aramante mel na rijaal ci góor ña fal yu yam mim na tiimal rajulun góor wacca xaa kanamam wakka fay xaa ak yaari jengam fekkoon ne jigéen daa faatu moo xam ci tukki bi mu wax la moo xam du ci ab tukki waaye daal jigéen ne moom di ko sang nekku fa ay góor doo nga fa nekk te góor ñi kat ñëpp mën a sëy ak moom amu ci aramante kon genn góor du ko sang dañ koy tiimal rek kon jigéen ji faatu na amuñ jigéen ji ko sang góor rek fi nekk te góor gi fi nekk moom mënoon nañu sëy ñoom ñaar duñu aramante ñoom ñaar kon da koy tiimal kese yam ci te bu raayee kanam ga mu raay loxo yi ba ci tikku jaree te bañ a jàll ba ci conc ya wala kaana doon te nekkoon almayitu néew ba rajulan di góor yemma ma kon tiimal annisaaw jigéen ña ba ci xeexoo kanamam nga waye def yaari loxoom ilal mirfaqayni ni ba ci ñaari conc ya ilam yekku ndem nekkut maaxu na di ànd ñoom rajulun góor yu xas ci loxo ko dana ko sang wala mar atum du caaginu jigéen min maharimihi ju bokk ci aramanteem bu fekkoon ni góor moo faatu ci béréb boo xam ne moroomum góor mu ko mën a sang nekk fa jigéen doo nga fa nekk te it jigéen ña fa nekk mën nañu sëy ak moom amuñu aramante kon nee na ba tey benn jigéen day ñëw rek tiimal góor googu faatu waaye nag moom bu ko dee tiimal daañu ko may bu raayee kanam nga mu raay loxo yi ba ci conc ya liñ may jigéen ci góor may ñu ko woon góor ci jigéen te nga weesu woon ba góor gay tiimal jigéen ja dañ ko wax may ñu ko woon àgg ci conc yi tey nag moom bu fekkee ne jigéen mooy tiimal góor bu raayee kanam nga dana mën a raay loxo ya ba noppi jàll ba ci conc ya nga seetluwaale loolu fa in kaanat ndem nekk na imraatum jigéen min maharimihi ji bokk ci aramanteem xasalatu mu sang ko wa satarat te mu suturaal awrata awraam bu fekkoon ni góor gi faatu jigéen a nga fa joo xam ne aramante ne ñoom ñaar maanaam seen diggante mënuñu woon a sëy kon daañu may jigéen ji moom mu sang góor ga gis nga li ñu ko ca may daañu may jigéen ji nga xam ne ab aramante la ci góor gi mu daal koy sang tey sang la tàmbalee jumbax ba ci batiwoom ya daal di sang nag fekk mu def ci loxoom nag sagar wu tal daal tàmbalee bomb nag daal koy sang wa in kaana dem nekk na maxal mayita ci ànd ak néew bu jigéen ba du maxaramin borom bu aramante xasalaha mu sang ko mi faw xi faw bi ci kaw malaan yestur moom dana suturaal jamiha jasadiha mboolem yaramam wax daa wax ne nag bu fekkee ne néew bu jigéen ba góor nga fa gu aramanteeg moom ndax léegi nga weesoon mooy néew bu jigéen ba góor ga fa nekk aramante wuñu da ko defoon tiimal kese nga waxoon fii nag moom mooy néew bu jigéen bi ak góor a ngi fi goo xam ne aramante naa moom jigéen nekk fa waaye góor ga fa nekk aramante nañu kon dane góor ga da koy sang ci kaw mbalaan ma waaye loolu nga teylu ko li waxee boo ko dee xool day mel daa bëgg góor gi sang jigéen ja ba lépp daj mu raxas ci kaw mbalaan moom mu ko sang déedéet day def lu mel ne sànke rek bu ko defee dugg ndox mi ci biir nga xam ne moom du gis bu ko jëmm ji maanaam fi mu toll nii daal day fexe ba jigéen ji du gis jëmm ja dugal ndox mi ci biir nag ak loxoom fekk laxaar na ci loxoom nag sagar wu tal mbaa lu mel ne ak gant di bomb rek nag di sot ndox mi bomb rek te du gis jëmm ji mën naa wàcc lu mel ne sànke bu tal jigéen jaa ngi ci biir mu dugal ndox mi ci biir di bomb rek waaye loolu daa mel ne bu fekkee dama bañ rek mu xool jigéen ja may sonn ko wax ne may takk say bët ñu ko ne woon takkal say bët rek léegi muy gën a gaaw xanaa kon ndegam dañoo bañ rek ay bëtam tegu ci yaramu jigéen ja kon bu ñu ko ne woon takkal say bët day mel ne kon muy gën a jàppandi ci moom boo dee xool nag saraab alfawaakihu dawaani moom lay indi di la wax naa la bi an yajxalahu alxaasilu
بينه وبين المرأة من السقف إلى أسفل بحيث يسير نظره إلى الثوب لا إلى جسدها ويصب الماء من خلف الثوب ويجعل خرقة على يده غليظة فكما لا ينظر إلى جسدها لا يباشره بيده. وإياك أن تفهم أن معنى ستر جسدها جعل الثوب على جسدها، والحاصل أنه يجوز للمحرم مباشرة جميع جسد المرأة المحرم بعد تعليق الثوب المانع من نظره إلى جسدها، وبعد جعل خرقة غليظة على يده، وأنه يجوز للمرأة إذا غسلت محرمها الذكر مباشرة جميع جسده حيث لفت على يدها خرقة كثيفة. وأما من غير خرقة فلا يجوز لها مباشرة ما يجب عليها ستره وهو العورة فقط أو جميع الجسد على أحد التأويلين في كلام خليل. nga xamne bu fekkon ni jigen moy sang jigen mom dana mëna jonjon tek yaramu jigen ja du aaje wo muy def ci loxom aw sagar mba ga ba dara lu koy nuru. wa amma law ghasalat imra'atan lajaza laha mubasharatu jami'i jasadiha walaw bi ghayri ha'ilin. wa yustahabbu def na sopp ay kafana bu def ci sang almayutu néew ba fi witrin ci tool talasati aswaabin yetti malaan aw xamsat wala juróom aw sabahat wala juróom ñaar te wama loo xam ne juxi la defeef na ko loxo ñal ko min wasratin ci tubay wa xamishin ak mbubu wa imamat ak kaala fa dalika loolee maxsuubu lu ñu limaale la fi xadadil aswaabi ci limum malaan ya al witr ya di way tool. dafa wax ne sopp nañ néew biñ koy sàng càngaaye tool benn moom tool na waaye daa néew bopp ñett baax na waaye li ñu gën a taamu daal mooy bu dee góor ñu def ko juróom mbalaan bu dee jigéen nag moom juróom ñaar. da ko def juróom nag mooy li mu la wax ne la boo ko defalee tubéy ak mbubb ak kaala wala nga defal ko bu dee jigéen mbubb ak askumba ak muuraay da nga wëñuwaal loolu ci mbalaan ñu xam nga. kon dañoo sopp bu dee góor nga defal ko mbubb solal ko daal koy wutal kaala jàppe ko yaari malaan defal ko tubéy muy ñett bu ko defee nga ëmb ko nag léegi ci yeneen yaari malaan kon xam nga muy juróom. wax ne nga defal nga ko mbubb defal nga ko kaala defal nga ko tubéy wàññi ko muy ñett boo ko dellu ëmbaat nag ci yaari mbalaan nag waaw boo ko laxaaree ci yaari mbalaan ëmb ko ci biir nag mu daal nekk kon juróom. loolu ñu sopp ci bu dee góor. bu dee jigéen nag moom ñu sopp nga defal ko mbubb ak muuraay ak skumba ko defee mu nekk ñett nga ëmb ko yent mbalaan nag boole ci xam nga boole yent yett moom mu juróom ñaar loolu ñu gën a taam. waxat bi kuffi na sàngee foon na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi salasati aswaabin ci yetti malaan biidin ñu dee weex saxool yi yet ñi ko jóg saxool udrija yoo xam taxañeef na ko fiihaa ci ñoom idraajan ak taxañ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yonante bi moom nee na dañoo boole woon yetti mbalaan yu weex yu yàbbe ca dëkk bu ñuy wax saxool ci yaman foofu la bàyyi ko woon ñoom mbalaan ya ñu jëkk-jëkk ëmb ko ca benn yoon dañoo lal rek yetti mbalaan noonu dal ko ci ëmb rek benn yoon dal koy laxaar rek noonu dal koy jébbal boromam noonu ko defaan. wala bu asaawit ay yu xam masa bu dee fi mbubbal almayutu néew ba wa yu xam ma mata dee fi ko kaalaal loolu waxam na ko lay waaye da koy baamwaa ngir lee mu cay teg wayam baxi dana yell an yu xamnatu ba dee fi gëttal ko wayu ju xalati dee fi def alxanuutu gëtt ga bayna ak faani yi diggante ay càngaayam wa fii jasad yi ak ci yaramam wa mawaadihi sujjóot ak bérébi sujjóot yi minhu ci moom. nee na dañoo bëgg boo ko wutalee kaala wutal ko mbubb wutal ko tubéy mbaa bu dee jigéen askumba dañoo bëgg yére yi nga def ci la ko lañ yére yi ci boppam nga def la ko lañ nga xam ne boo ko defalee am malaan bala ngaa teg meneen da ngay def ci malaan moom la ko lañ mu dox diggante yaay malaan la ko dox seen diggante. te yoo bëgg itam yaram wi ci boppam nga taxal la ko lañ
bi nga xam ne message yi sujjóot day laal suuf mel na jëbi ak bëti woom yi daan sukk ak baaraam yi daan samp ak loxo yi daan rëppeel fépp foo xam ne message sujjóot rek muy jëbi bakkan bi ñaari bëti woom yi ñaari loxo yi cati baaraam tànk yëpp dañoo bëgg nga def ci la koleñ mooy taqal ci la koleñ bi nga xam ne daa ubbi ko nag moom dañoo bëgg nga jël wëttéen taqal ci la koleñ ba noppi taf ko ci kaw rek noonu lu mel ne bët yi ak ñaar nopp ñi ak bakkan bi ak buntu suuf dañoo bëgg nga jël wëttéen nag suy ca la koleñ ba noppi taf ko ci kaw bañ koo noox ci biir mooy boo ko jéem a noox ci biir pax ma da nga koy taf ci kaw rek noonu loolu tàmm nañ ko ba tey wala yu xasalu deefu sang shahidu aji dee ci jihaar fi mu'taraki ci xarewukaay ba wala yu sallaati deefu jullee alayhi ci moom wayu defam def na ko suul bi siyaa bi ak yéeréem muy ay malaanam nee na koo xam ne dañ doon yëkkati baatu lislaam di xeexal yàlla mu far ca daanu kon kenn du ko sang tayit bu fekkee lam soloon ci yére doy na ko sang maa doy na tey ko daal di jébal borom noonu rek du aajowoo sang mbaa sang yeneen yére mbaa dara dañuy jekki-jekki rek lam soloon rek mën na ko suturaal moom ñu jébal ko boromam noona bu fekkee lam yore nag daa defee dañ ko fekk mu defee ramu neen nag mbaa lam desewoon ci yére dañu ko càngaay nag kon ñu mottali ko defal ko càngaay wayu salla def na jullee xalaa xaa ci li nafsi yi ci ajaray boppam korey boppam yaar la mën naam mu tey ko mën naam tëw ko su fekkee ne moom tëw ko daa juum rek moom mook korey boppam yemoo des na ko jullee te it nit ñu baax ñu mbooloo mën nañ faa teew du wàññi dara ba des nag bu fekkee moo rey boppam ci kaw xaru rek rey boppam ci xaru nag moom ba tey des na ko sang ko jullee ko waaye dañoo bëggoon waaju baax bañ faa teew mbooloom bari bañ faa teew yooyu fal rek rob ba noonu ndax boo légee kenn bañ def li mu def xam nga buñ fonkee rob ba nit ñu baax ñu teew fa te mel ne kon xaru jum xaru du dara te xaru dafa araam booy succee far kenn kon yooyu fal rob ba ñu baax bañ faa teew mbooloom bari bañ faa teew ñu jébal ko borom rek gannaaw bañ ko jullee waaye fal ko ndax kenn bañ def li mu def wayu salla def na jullee xalaa man ci koo xam ne xatalaxoo rey na ko alimaam ilimaan ba fii xaddin ci gétan aw xawadin wala fayantoo koo xam ne daa def ñu ko war a reye ni ki dafa njaaloo ñu war koo rey mbaa boog mu rey kenn ñu war a fay ci moom rey ko bañ def ko loola jow ko nekk jullit mooy daañu ko sang ko jullee ko waaye nag moom itam bëgg ñu waaju baax teew fa mbaa mbooloom bari teew fa ndax dañuy bañ ëllëg kenn def li mu def moo tax mën naa wala yu sol yi du jullee xale yi ci moom al imaam ilimaan ba taa moo ñu ilimaan ba teew fa mbaa gaa yu baax yi teew fa mbaa mbooloom bari dañoo bëgg rek ñu woyofal rob ba ngir ñu bari bañ a def li mu defati boo liggéey wala yut baaxu deful topp almaytu néew ba bi mij marin ci ndabul xal mooy lu mel ne ab fourne wala ñu koy niru mel ne ànd ñu génne néew bi di génnaale lu def safara xam nañ caa jublu xër gu nga xaj ga neex loolu tàmmuñ ko ndax day mel ne gaat nga ko ñaaw daal waaw tàmmuñ ko wal machi dox ga amaamal janaasa ci kanam tàdd ga aftalu moo gën nee na soo dee gunge néew bi te bokkoo ci ña ko yore kon la gën mooy nga jiitu ñu topp ci yow ña ko yore topp ci yow bu fekkee da ngaa war naa mën nga topp ci gannaaw bala ngaa xatal ñu dox seeni tànk mbaa boog mën nga itam gaaw jiitu leen ni ki boo yore oto nga daal di gaaw dawal rek jiitu ji ca béréb ba toog fa di fa xaar dañuy bañ rek boo waree ba noppi jaxasoo ñu dox ak tànk di leen xatal wala lañ ciy bañ way xam ne def na def almaytu néew ba fi qabrihi ci bàmmeelam ala shiqihi ci wetam nga ak ay mani ngay ndeyjoor wayu sabute dee fi samp alayhi ci moom allabinu demblang ya muy mooli ban ya daa wax ne taamu nañ néew duñ ko ba tëral ci biir bàmmeelam mu tëdd wetu ndeyjoor te nga xaw ko geenal bu yem danga koy taf nag ba mu féete xibla nga xam du jekki-jekki jàllarbiku danga koy taf ba mu taxu ba jekk nga jël suuf sëkk ko ci gannaawam ba du jekki-jekki jàllarbiku waaw danga koy tëral ba mu jublu xibla ci nga jël suuf nag sus ko ci gannaawam ba nga xam ne léegi du jekki-jekki jàllarbiku dañu aada woon na ñoom jël lu mel ne ay mooli ban di ko def ca bàmmeel ba ñun nag fii ay bant lañ ko ëpp a def yi moom ñu ko faral def ay mool li ci ëpp ay bant la ñu def noonu wa yaqul dana wax nag xii na isin ci waxtu woowee
ni allahumma yow buur bi inna saahibana naka sunu àndaale bi xad nasala wàcc na gan bi nga ci yow wa xalafatim gannaawal adduna adduna wara azharihi ca gannaawam ni gannaaw waftaqarate mu aajowoo ilaa ma jëm ci li nga xam ne xindaka nekk na fi yow allahumma yow buur bi sabbit yàlla na nga saxal xindal masalati fa laajug malaaka ya mantiqahu aw làmmiñam wala tabtarihi yàlla boo ko nattoo fi xabrihi ci bàmmeelam bi maa ci loo xam ne laa taaxata déet kàttan loxo di ko ñeel bi ci moom wa alxiqu te yàlla na nga ko yéegal bi nabiyi ci yonanteem ba muhammad te moo di muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa wax ne nag taamu nañ bu fekkee yaa ngi tëral néew bi di samp bant yi wala ngay tëral bant yi ni ñu ko aadoo def fii benn yaa koy def mbaa yaa ngi teew ñu koy def daañu bëgg nga wax ñaan gi nag mooy suñu boroom suñu waa ji day tey sagan la bàyyi na adduna ñëw di sagan te aajo woon nga ganalee ko sa yërmande yàlla bu ko malaayka yi dee laaj yàlla nga ko dimbale ba mu tontu lu leer te bu ko teg mukk ci biir bàmmeelam bi dara loo xam ne day metti ci moom du ko attan te yàlla nga ko àggale ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo xam yaa koy tëral moom néew bi ca bàmmeel ba ak teg bant yaa yooyu moo xam ne ngaa teew rek ñu koy def daañu bëgg nga wax ñaan googu lu mu néew nga wax ko benn yoon wayu ko dafa def la sipp albinaaw tabax xalal xubóori ca bàmmeel ya wata ji siisuwa akub weexal seen maanaam bàmmeel nag moom tàmmuñ ñu tabax ko rawante ñu tabax ko noppi di ko weexal ak lasoo ka def rafetaay yooyu le ndax kër àllaaxira rek la te sax maanaam ba ñu wax naa day ci doom mooy bu fekkee ne suuf sa yow yaa ko moom suul ci sa néew waaye bu dee suuf soo xam ne moom daa am ko joxe ne nañ ci suul doomi aadama yi daa am ko moom a joxe ko ngir mu def koy armeel mbaa ñëpp ko bokk su boobaa ñu nangu yow ngay tabax ak a weexal bu ko loolu day xatal armeel yi kon nag li mu wax a gun nii mooy sib nañu ku tabax bàmmeel waaye nee nañu sax bu fekkee dañ cey puukare woonte ku nekk bëgg gën a rafetle sa moroom mu daal di araam ba tey bu fekkee tabax yooyee defkati njaaxum yi dañ cay làqatu dafa bàyyi koy defi seeni njaaxum ba tey mu daal di araam